internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene defal tënk bu xibaar tey jeudi di 22 novembre 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. démb nag am na ab néew boo xam ne gis nañ ko ci biir ndox bi fële ca Cap Manuel muy fi nga xam ne nag fa lañ mujjee woon localisé adjudant chef Didier Badji ak kii di sergent Fulbert Sambou nga xam ne nag ñoom dañoo joxe woon xibaar ne dañoo réer kenn gisu leen samedi ba léegi bu ñu sukkandikoo nag ci Libération journal ñoom nag nee nañ ab nappkat sax moom moo gis néew bi ci biir ndox bi ñu ne nag am na ab autopsie boo xam ne kon amal nañ ko ci li nga xam ne moom mooy néew bi pour xam ba xam ndax kenn si ñaari militaires yooyu réer la am déet. ab opération de contrôle boo xam ne nag amal nañ ko ci ñaari fan te ñu ko amal di brigade régionale du commerce bu Thiès dafa waral nag ba ñu teg loxo ay marchandises yu am solo ci ay commerçants yoo xam ne nag ñoom dañoo lankoon ne duñu dëppook li nga xam ne mooy dogal yi jël ngir wàññi lii di njëg yi loolu nag mu ngi amee fële ca Mbour Est ak Joal. beneen wet ga nag am na bésub tey bi ay boutiquiers yoo xam ne sax sumb nañ ab grève ñaari fan ñoom nag li ko waral nee nañ daal ànduñu si yooyu la dogal ngir wàññi njëg yi ndax sax day tax ba fi mu nekk nii dañuy jaay di perte ci li nga xam ne moom mooy seen ay produits. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ca Nigéria foofu nag banque centrale réew ma dafa amal ay billets yu bees ci ay koppar ñu ne nag loolu ngir wàññi li nga xam ne moom mooy dundu gu seer gala wante itam xeex li nga xam ne moom mooy blanchiment d'argent muy ay koppar yoo xam ne kon dañ koy daal jëfandikoo ci loo xam ne jaarul yoon billets yu bees yooyu nag ay billets yu 200 la 500 ak 1000 naira ñu ne nag dinañ leen tàmbalee jëfandikoo fin décembre bi ñu dëgmal. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy ca Ukraine ñu ne nag capitale ba di Kiev nag li nga xam ne daal moom mooy électricité muy courant dañ ko ñàkk ak lii di ndox gannaaw bi nga xamee ne nag waa Russie dañ fa amaleti ay bombardement yoo xam ne nag ñoom waa Russie sax nee nañ ay infrastructure énergétique kon daal lañ fa doon viser ñi nga xam ne nag ñooy waa Russie di wax ba léegi ne ñoom nag installation yi nga xam ne daal ñoom la ñu visé pour bombarder leen boo gis dañoo am lëkkaloo ak lii di armée ukrainienne. xibaaru sport lañ koy jeexalee démb nag ñi nga xam ne ñoom ñooy Espagne gannaaw bi ñuy daje Costa Rica daal ci coupe du monde bi dóor yu métti lañ ko dóor 7-0 loolu nag tax na ba Espagne fi mu nekk nii moom moo jël premier ci lii di poule E gannaaw bi nga xamee ne sax kon Allemagne moom démb nag Japon moo ko bu bett ñu bëri sax boobule match fi mu nekk nii nag journée bi nga xam ne mu ngi nii di ñëw dimanche ci groupe E boobu ñi nga xam ne ñoom ñooy Espagne war cee dajeek ñii di waa Allemagne bu ñu leen dóoree nag dañuy qualifier 8e de finale. programme tey coupe du monde bi nag nii la tëddee 10 heures GMT Suisse moo doon daje Cameroun Suisse sax moo ko dóor 1-0 13 heures bu jotee Uruguay dina daje Corée du Sud 16 heures bu jotee Portugal daje Ghana match bu mujj bi Brésil lay doon digganteem ak Serbie li ñu leen dajee xibaar seen teewlu la jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.